أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñi ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi topp suñuy jotaay yëpp mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo di secret dëddale waaye di xam-xam bu ñuul nag waaye di secret bu yéeme boo xam ne moom amul demal ma ñëw bu da nga koy def léegi gis résultat bi léegi moom amul demal ma ñëw moom secret bu ñu yéemee ni bii man maa ngi koy doog gis ci wàllu dëddale wax dëgg yor naa ci façon yu bare te wuute waaye bu mel nii moom du ma ne amul de waaye bariwut néew na lool sax bala ñu ciy gën a xóotal wala ñu ciy gën a sori rek dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di def ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci page bi tey topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ la moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance foo man di nekk rek boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo man di nekk ci àdduna bi des na la defal listixaar ku leer naññ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan muy garab yi mus xame ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 mbokk yi xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mus xam lamboo na ko ndax dafay garab goo xam ne garab la gu bari njariñ lool dañu ko jël xam nañ ko mbokk yi garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gii di mus xam lamboo na ko képp ku siitoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 mbokk yi xanaa di ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey xëy na secret dëddale la te li may faral di wax rek ne YouTube moom penc la penc nag ñëpp nga fa am na ñoo xam ne lu baax moo leen tax a jug am na ñoo xam ne safaan ba moo tax am na secret yoo xam ne deesul mën a leeral baatin bi dëgg-dëgg waaye nag dinañ ci leeral suñ kem kàttan li nga xam ne moo ci des ku ko yittewoo rek boo ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi bu nu gisee ne yaayoo nga ko des na la ko baaxee waaye secret bii moom secret la boo xam ne bu yéeme la benn baat la muy kalaw moom boo ko bindee nii am na ci benn mbir nag boo koy bindee dee su ko wax waaye boo ko ci bindee ba jël tur yi ñi nga bëgg a dëddale am noo ko jaxasee ba jël loola def ko na nga ko war a defee waat naa ko ci yàlla 24 heures du ko mat ak juyoo am seen diggante bu baax duma ko digal kenn nag waaye nag jamono moo toll foo xam ne lépp loo xam ne mën nga ko am ci xam-xam amal jamono moo ko laaj képp ku ko yittewoo dëgg-dëgg nag incha allah rabbi boo ñu contacter bu ñu gisee ne yaayoo nga ko dees na la ko jox ci lu benn condition incha allah rabbi xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di leen wax ngeen continuer ci chaîne bi di abonné tey xam ne am na benn programme bu ñu bëgg indi boo
asrar spécial la ci fànn yu bari yu wuute xam naa bala yàgg rek dees na ko indi fii incha allahu rabbi kon xam naa mbokk yi fii la ñuy tàggatoo ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf